baax a baax a baax tey ñu ñëwaat ak ki nga xam ne moo di Serigne Dame Gueye Serigne Dame Gueye xam ngeen ko dëkk fii ci Daara Sinthiou Daara nekk diggante kilomètre 50 ak dëkk bi nga xam ne moo di Bayax ngeen di ko topp ay bis yu nekk fii ci site bi mu fiy génne xam-xam yu am solo yoo xam ne vraiment depuis ñu commencé ko séq waxtaan ak moom amul benn nit boo xam ne mës na fee wax dara nit weddi ko wala ne lii daal yenn mu maanaam muy borom xam te ku ne xam ne Sénégal moom bari na ay borom yi xam-xam. gis nañ fi sëriñ yi ku ci génn def loo xamante ni teguwul rek di nga gis sa beneen morom boo xam ne dina toog fa mu toog woo télévision yi woo internet bi wan ne leen carrément kii nga li mu def nii ay pexe la nii la ko lale waaye moom vraiment yàlla mi ngi suturaal si ñoom ci boobu mi ba boobaak léegi lépp li mu fu mës a wax rek mu doon xam-xam boo xam ne moroom yi sëriñ ñëpp rafetlu nañ ko sëñ Dame ñu ngi lay gërëm bu baax di la jaajëfal di la bàyyi ngeen nuyoo. waaw mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulah mosibilaa bisimilah ñëwale yàlla sëñ Dame Gueye la dëkk Daara di doomi sëñ Moxtaar Xaddi Gueye juddoo fii ci Sinthiou Daara ñu ngi sëñ Babacar ak mboolem ku ñuy taw ku ñuy jàkkaarloo di seetaan ak ñun di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant sëriñ Tuubaa di ñaan suñu borom dugal na ci weer wi ñu ni dugg ci bisimilah rahmaani rahiim yàlla nañ ci génne alhamdulilahi rabbil alamin ñu si jàmm yàlla yàlla nangul na ko di fas yéene waxtaan yi ci benn mbir ci benn garab goo xamante ne yàlla daa def moo bari ñu ko soxla lool ci jamono juñ toll nii mu ngi jëm ci wàllu ngóoro ak néew kàttan loolu ñu fas yéene ci waxtaan d'accord sëñ Dame gars yi dañuy faral di dégg di wax ngóoro mu bëri ay werante yu ci am tey nit ki nga xam ne dafa néew kàttan ñaata minute nga jàpp ne nit ki daal su ko defee kooku néew na kàttan wala xëy na moom moo bëgg lu bari rek waaye néewul kàttan waaw ñu bari xam mooy moom dañuy si xaabaabal ndax sëy moom néew kàttan dafay am lu koy sabab maanaam li si nekk ñett yi mën na ko def mën naa doon def mën naa doon foye sa bopp mën naa doon it rab ñett yooyu yëpp dafay mën naa indi néew kàttan waaye nit ñi si jëmm bi ñoo bëgg bànneex boo xamante ne dafay day ëpp ndax sëy yàgg mu ëpp amul njëriñ maanaam suñu borom na nga am force ba ak ndox mu nga xam ne moom la mooy jóge ci sa yaram dem ci ka ngay sëyal ndox moom rek moo ci ëpp solo waaye nag maanaam sëy bu yàgg dafa gënul daal ci nit kon lépp loo xam ne luy taxaw nit ki nga yàgg ngay sëy doo gaaw a daanu bu neexee tamit ëllëg mën a laa lor da ngay gis ñoom dañuy ut garab goom dan bu ñuy sëy dooñu gaaw a daanu te fekk na loola ñeex a daanu googu mu ngi leen di jural leneen ëllëg ba ëllëgee nga teel a néew kattan wala nga teel a manqué ndoxu góor loolu day moo koy sabab moo tax na saa bu la ci yàlla dimbalee nga ne ci na nga fexe nga def ci la ci sunu borom santaane mooy bànneex bu jeexee nga bañ ci sàkku leneen waaye da ngay gis ñoo xamante ne dañuy bëgg di sëy si guddi gi lu mat ñetti yoon ñii bëgg a sëy seen guddi gi lu mat ñaari yoon ñii bëgg a sëy si guddi lu mat ñeenti yoon wala ñu nga gis koo xamante ne maanaam du wàcc soxnaam loolu lépp mën naa nekk bànneex ci yow nii waaye am na aas boo xam te boo fa àggee rek day feeñ ci sa yaram waaw mais ñi nga xam ne ñoom mënuñoo am na ñoo xam ne nii damay dégg ñuy posé question yu bari yu mel noonu ñu ne ñoom balaa ñoo jokkoo soxna sax ci la ji jaaree àgg tey kooku moom dafa néew kàttan wala c'est normal. waaw loolu du néew kàttan loolu rab mën na ko def. rab mën na laa yàqal sa diggante sa soxna. ba daax na ba boo jubloo ci moom rek da ngay teel a yëg sa bopp. nga yaakaar ne lii feebar la te du feebar lu néew kàttan rab moo koy def. loolu rab mën na ko def waaw. waaw léegi bu dee rab la loolu mënees na ko traité ba mu deñ. waaw ñun de si li yoon ñu si jaar boo ñëwee moom dañuy bala ñu laa jox garab ngóor dañuy xool sa yaram ndax loolu la nga ci mbir ndax liggéey la. wala rab la wala feebar la bu la dal. ba ci lu ci nekk bala ñu la kaa jubloo yow ci ñu def ay ñaan. dañu lay xool ba xam ne yow lii si sa yaram. ndax yow lii yaakaar lu yàlla dogal la ci sa yaram muy feebar. wala yow yaakaar sabab lu sa bopp. maanaam foye sa bopp. wala rab moo la ko def wala liggéey moo la ko def. buñ ci gisee nag wala ñu laa jox garab gi. dañuy dindi loolu ci sa yaram ba noppi. loolu laa jox garab gi nga jël ko. ndax soxna si moom rab mën na kaa jàpp ba mu jàppaale góor gi. waaw loolu mën na rab ni muy jàppee góor noonu lay jàppee jigéen ni muy jàppee góor ni muy jàppee jabar noonu lay jàppee jëkkër. man da nga nekk ak sa soxna yor rabu bon rabu soxor. maanaam boo leen jigéen rek daanaka yow nga yëg sa bopp si moom da fekk na nga yaakaar ne feebar la si yow da fekk na rab moo koy def. mën naa ne ci soxna si mën naa ne ci ku góor mën naa ne si ku jigéen. waaw.
léegi bu boobaa la mooy solution bi da nga koy seetal tàqale ndaw si ak rab bi wala noo koy lijjantee. waaw te il faut ñu bu fekkee ku jigéen ki moo ñëw maanaam rab ba ne ci moom dañ koy dindil loolu ba noppi. maanaam defal ko ay sangat ba rab ba dañ. nga door a koo defal garab goo xam te ne day am bànneex ak borom kër. bu dee góor it bu ñëwee maanaam boo ko xoolee nga xam ne lii kat rab la da ngay fexe tàqale ko rab boobu ba noppi. nga door ko nag defal loo xam te ne day yokk kàttanam. waaw léegi ñi nga xam ne dañuy bëgg di sëy ñaar wala ñett yoon ci guddi gi te xëy na duñ koy mën bu ñu xasee def benn rek dañ ci daal di génn ndax tey sunguf si nga xam ne mooy doole góor mu doon sunguf soo xam ne yaa ko liggéeyal sa bopp ndax kooku bu ci jëlee mën na kaa dimbali ba mu am ñaar yoon ci guddi gi. waaw mën naa sunguf si moom mën naa day yokk doole moom sunguf bii la moom day yokk doole ak yeneen mooy ñaari sunguf moom lay wax coppel gorel bii bii ñaari sunguf ñaari sunguf yi bokkul boo ñëwee tey bu ñu xoolee ne yow nii kat sunguf bii moo lay faj bii lañ lay fajee bu ñu xoolee ne yow mi sunguf bii moo lay faj bii lañ lay fajee ñaari sunguf yi bokkul waaw bu si nekk am na lu ko tax a jóg mais ñaari moom kenn du ko boole déedéet du su ko boole maanaam boo ñëwee ñu leeral ñaar ñu xool ne la yow sunguf bi moo lay faj ñu fajale ci sunguf bi bu ñu la xool sunguf bee moom kan lay faj ku mel nan maanaam bii lépp ñoo bokk lu ñuy faj waaye dafa bokkul aw yoon wu ñuy jaar ndax ki nga xam ne dafa amee rab sunguf bi moo koy faj dafa nekk ak rab boo ko sangatee ba noppi sunguf bi nga koy jox mu di ko jëfandikoo ki nga xam ne nag dafa dem ba ndoxam jeex mu leeral na kii ni dem na amatul ndoxam sëñ bi mu see boo ko defalee la nga koy defal ba noppi kii sunguf bi lay jël moo tax ñaari sunguf yi bokkul d'accord waaw d'accord mais ba nga xam ne xëy na mag mu dem ba am ay 70 ans 80 nga xam ne amatul doole sëy boobu bu ko jëlee moom day am kattan bu baax a baax. waaw ko xale bu ndaw. waaw boobu moom mën naa nekk sunguf bi mën naa nekk laax mën naa nekk loolu ñu defaree lu ñuy defaree laax maanaam doonul laax bu ñuy chef di kan lekk waaye laax lañ koy liggéey. ndax li ñuy liggéey laax noonu lañ koy liggéey. kooku mag mu dem ba sa doole jeex. kooku moom bu ñu la ko defalee nga naan ko ñetti yoon. moom sa doole dina dellusiwaat. moom mën naa ba ñu jaar sax sunguf yi mën na ngaa ñëw ñu defal la laax boobu. te laax boobu daanaka lu ëpp muy ñu di ko def mag moo ko tax a jóg. waaw moom mag moo xam ne daa dem ba dooleem jeex wala nit ko xam te ne mu ngi yëgatul boppam ci sëy jëm na mag ju 40 ans jëm kaw kooku moom su ñooñu la gën a aay ndax xale bi nga xam ne dafa am doole boo ko defalee mën naa indi ay jafe-jafe ci moom day ëpp ci moom waaw day ëpp ci moom léegi xale bi nga xam ne 25 ans la am na ñoo xam ne 20 ans 25 ans jàpp 30 ans mais dañoo sentir ni ñoom dañoo néew kàttan am ñoo xam ne takk buñu jabar sax waaye xam nañ dañoo néew kàttan te bëgg nañ takk jabar tey kii bu ñu jëlee traitement bi ci ñaata temps dina seen yëf yi dina mën a normalaat. kii daal boo jëlee traitement bi. boo ñëwee ñu xool la sa yaram comme li ma wax léegi sangat la. li ñu raxas sa yaram ba mu set. ñu jox la garab bi ñu jox la ko nii nga dem ne la nga jël dem boo ko jëlee fukki fan ak juróom. soo dellusiwaatee ñu defaraatal la ko. nga demaat fukki fan xam naa lu traitement bi daal lu mu gàtt dina def ñaar fukki fan wala ñaar fan ak juróom. ñaar fukki fan ak juróom. waaw waaye bu dañee sa yaram moom dañ na sa yaram. bu dañee sa yaram moom dañ na dootoo ko yëg. waaw de moom bu dañee sa yaram moom. bu nekkee jafe-jafe du ko calmer daal da koy faj ba mu wér. da koy faj ba mu wér maanaam day yokk doole maanaam fa may dem ci nit dafay fu sorale dul ci nit. nekkul loo xam te da nga koy naan moo yem ci sa biir. te niñ koy naane sax ñun ñi bokkut ak ni ko nit ñi naane. xam nga su ko léegi ñu bari léegi dañuy jël def si kaas xóoyal naan. te loolu dafa am li muy feeñal ci nit. garawaay boobu ngay yóbbu si biir di ko naan mooy day des si sa biir. dafa am lu muy bàyyi lu muy indi ko yeneen jàngoro yi muy def ci nit. ñun bu ñu la ko joxee da nga koy def ci ndox. xooti def ko ci bitel. maanaam di ko naan pour kaas. maanaam la des si bitel boo naanee ba noppi loolu la nga jël tóori ko. waaw doo nekkul sunguf bi nga naan sunguf bi. ñu bari ñu koy def waaye mën na indi ay jafe-jafe ci nit. waaw. borom man yi nga xam ne dañoo oyof ndax bu ñuy jël sunguf si dina leen joxaat man bu normal bi. waaw borom man bi booy moom laax bi laax boo ñëwee ñu defal la beneen bi des. boobu beneen traitement lay doon mooy traitement laax bi. boobu moom boo gisee mënuñu ko wane sax. ndax daa nekkul loo xam te mënuñu ko loo liggéey di ko xaar. maanaam borom day ñëw te bu day ñëw suba nga liggéey ko ci ngoon gi. mu xëy ñëw jël ko bu ndax moom suba teel lañ koy naan. boo xëy bala ngaa ndékki nga koy naan ba si biir fees. nga doxantu ba sori ba ñaq nga ñëw sangu. boo ko defee ñetti fan. da nga yëg ni li jafe-jafe yi newoon ci sa yaram ci wàllu néew kàttan. bu dee sa wàllu néew ndoxam góor. loolu lépp da ngay gis da koy ràmpali. d'accord am na borom kër yoo xam ne duñ nangu ne dañoo néew kàttan te seen sonn la ñuy souffrir ci loolu dañuy xam ne kii dafa néew kàttan waaye xëy na dinañ ko ragal a wax wala ñu rus ko kaa wax
wala boog wax nañ ko sax waaye mu lànk ne mu néewul kàttan tey kooku est-ce que soxna si mën naa jël garab yi di ko jox ndànk-ndànk di ko faj te moom du ko xam. waaw man soxna si aussi bu fekkante ne am na ci ndigalam mën naa nekk loolu moom nit ki boo fekkante ne leer na la yaa ngi defal loo xam te ne jubluwoo ci lor ko. da nga kaa jubloo faj ko. loolu moom nekkul loo xam te ne lu lay dara fekk lay doon. lii bon nag mooy nga jël sa jëkkër di ko def loo xam te ne lu koy gaañ la wala lu koy lor la. waaye bu la leer na la yow mi sa jëkkër sa borom kër bi kat mu ngi jafe-jafe rus na la ko wax. nga nekk ak moom nga gis lu mel nii nga jël ko. ma def ko ndax nga jox ko mu lekk wala nga jox ko mu naan. mu leer na ne lii da koy faj kooku dara nekku ci. loolu moom ku ne war na ku ne si diggante mu borom ndax am na nit ñoom te mën nañoo feebar dañ koy rus a wax. dañuy rus a wax taxaw sa seen soxna. ni leen damaa am feebaram nangam. dañ koy rus waaye yow mi nga xam ne yaay soxna nag boo wax ba leer ni kii leer na ne am na feebar waaye dala ko rus a wax nga gis lu mel nii. man ngaa ñëw boo ñëwee ñu jox la ko seet ne la def ko ba mel na nga def nangam ak nangam. mu jëfandikoo ko nga gis résultat. d'accord sëñ am ñu lay jaajëfal bu baax mbaa yaa ngi ci sóoraale gars yi nga xam ne temps yi gars yi corona bi da leen a jàpp te xaalis amatul daanaka. des fois gars yi seen garab day baax lool waaye day cher lool nag. non ñun wax dëgg yàlla moom suñuy mbir moom seerul. waaw nekkul loo xam ne dañu ciy laaj ay alal yu dul jeex. ndax bu fekkoon lii dañ doon may alal ba tey am nañu alal lu bare bare. waaye ñun fa suñu wajur daan jaar rek lañ daan mooy nit da daa wax ne mu nit bu la yàlla joxee xam-xam. wala mu may la doole wala mu may la wërsëg. mooy dimbali moo tax ma jox la ko. ñun dañ si jóg jaar si pour dimbali doomu aadama yi. waaye nag du ñàkkit ñun la li mënta ñàkk. ndax garab la yoo xam ne dafa ñu koy jëlee sori na ndax fi ne nii garab yi amatul fii sunu réew mi garab daawu fi jeex. waaye garab yi fi ne nii daanaka boo ko bëggoon te ci da nga yónnee fu sori. loolu nag moo waral lañ ciy laaj. loolu la koy war waaye dañ ci dimbali te yàlla rek tax. ndax ko am ay jabet ak yooyu mën na kaa utiliser. ko amee jabet. nee na garab gi. kay soo bu fekkante ne da ngaa def par ndox li si bon mooy nga def ko sunguf. soo amee jabat di ko def di ko naanee sunguf nii moom baaxul si jabat. waaye ñun bi ñu lay jox moom leen la ko jox nga def ko ci ndox. nga di ko xóoyal di naan. waaw doo ko def doo ko naan noonu pot kii. parce que doo ko naan garab gi noonu muy dugg noonu si biir. ndox bi nga naan ndox bi du wàññi dara ci yow. xanaa lu mu fekk sa yaram mën naa fekk sax leneen lu fekk ndax léegi gis ne ay garab la. du benn garab du benn garab la. waaw garab yi bari yu ñu jaxase la yom tan yuy faj lu jëm ci biiru nit. ak lu jëm ci ay sidit lu jëm ci luy yokk doole yu góor lu ci loolu garab yooyu la. waaw. suñu naan ñu ngi lay jaajëfal bu baax ñu bëgg a jeexale li nga xam ne moo di ndombal li nga xam ne yaa ngi koy defal di ko yóbbante Modou fu ne ci àdduna. tey ndombal yi ndax mën nga ñu fàttaliwaat ci lan ak lan lay dox. waaw ndomb gi de moom la ñu wax uute. yàlla ndogaloon tey jii suñuy wayjur seeni wayjur ñoom. maanaam ci sunuy maam. booba bay xeex am nga xam ne jaasi leen daa xeex ak kii fital sëñ bi daanaa digg muy wax ne jaam bu góor ak bu jigéen moo ko daan weexal ci jamonoy maam yi jaam bu góor ak bu jigéen mu demee ba loolu amatul ñu indi nag bu jigéen ak doom ba nga bëggoon doom ak bu nga bu ñëwee da nga daan joxe nag bu jigéen ak doom ñu defal la doom waaye boo ko takkee maanaam foo mën a dem di nga delsi moom la ñu wax óote lu xare métti ndomb gi ne ci sa ndigg yàlla mën na la suturaal ba bal du la dal fetal du la dugg sa yaram moom mu jëm ci militaire yeeg policiers yeeg gendarme yeeg ñëpp ko daan jël si fii ñi nga xam ne dañoo am mission di dem nekk militaire di dem ñu leen di yóbbu ay bitim réew ñooñu sax ci la gënee ñi nga xam ne ay moodu la ne ci réewum jàmbur te mën nga nekk ci place bi ne réewum jàmbur nga def si barab ba sax ay bal tàkk fa ndomb ko si ñoom it defal na ko si ñoom ñu bare moom la ñuy wax oote bu nekk sa ndigg même oto sax boo ci dugg oto bi noonu këpp di nga wàcc oto bi moom la ñuy wax oote te lii boo ko takkee dalee sàmm ndax téeméeri poso lañ koy liggéeyee ak weñ gu ñuul ko xonq gu weex buñ koy liggéey tamit ka koy liggéey aw kët ba koy aw ñun ñoo koy taxaw mu aw ndax dafa am loo xam te ne boo ko awee mu toj maanaam kañ koy awal ñun ñooy taxaw mu aw ko duñ la ko jox nga dem awal ko sa bopp déedéet ñun ñoo koy awal suñu bopp jox la ko waaye ndombal ko xam te ne moom la ñu ku mu nekk ci sa bopp ku mu nekk ci sa ndigg yàlla mën naa def réew moo nekk rek suñu borom mën na laa sàmm da nga gis nee ay nit jox naa ko ba tey ñu ramas nga nekk ci barab ñu ramas fa da ngay ñëw ñu la ramas bi ñëw na am na ay moodu yi nekk Italie ak France ak Espagne ndomba ko man de mosuma kaa jox nit ba ne ma ramas nañu ramas am na benn xale boo xam te ne dafa nekk Espagne moom papaam ngi dëkk fii ci benn dëkk fii yàlla dogal mu ñu wax ma ko man ne bu fekkante ne man nga ma fay ñu defal ko ndomba gi
buñ ko defaree ndomb gi de man xam naa ne te boobu xale bi jàpp nañ ko mu ngi ci police mu bañ police téye ko ñu bi ñu ko bàyyee nag ñu may ko liberté provisoire pour ñu war ko àtte mu bàyyi bi ñu wax ma ko mooy olu ñu wutal ko ndomb gi ñu daal di koy liggéey taf mu yóbbu ko naka mu yóbbu mu ñaari nga takk si nga jël nañ ko ba indi si police bi ba defar ay kayitam ba war ko indi ba dugal ko ci avion bi yàlla xam dañoo jikki-jikki benn police ñëw dox ba fekk ci biir amee fi mu toog mu jàpp ci loxo bi génn ko mu génn mun ko jóg mu jóg mu wàcc ak moom yóbbu ko ba mu ne bu yóbbu mu génn aéroport bi mu bàyyi ko mu dem loolu xamul lu tax bu mu demee këram nag daal demal këram rek woo bàyyi bi daan may woo man nga bu fekkoon ne teeloon na ko takk sax de yàlla mën na kaa dimbali ba police boobu muy ñu ko boo ko jàpp du ko jàpp waaye comme yàlla dogal na takk na te dañ ko waroon a rëfal dem na bi ci biir avion ñu fa lañ ko fekk ba mu jël place ba toog ñu benn policier ñëw jàpp ci loxo bi indi ko kaay moo ànd mu wàcc ba génn air ba mu bàyyi mu dem ba mu demee këram la woo bàyyi oo ma wax ma ko man ka nag bu fekkoon ne teeloon naa takk ndomb gi loolu leen sama ci am waaye ndomb ko am solo la ci nit waaw jigéen ak góor yëpp mën nañu ko takk rek waaw góor ak jigéen ñëpp ko yor ñëpp moom bu dee jigéen moom bu seetul da koy tekki denc bu dee jigéen moom bu seetul moom maanaam ñi nga xam ne dañu xëcc place ak ministre yeeg député yeeg ñëpp ñu ne ci nguur gi ñëpp ko war a yor ndax kenn ku si nekk it dana la sàmm ndax puso yooyu ngay takk muy téeméer puso yi nekk ci sa ndigg bu la doon nit doon def la bon puso yi dañuy mel ne ay fett maanaam ku la doon jéem a def la bon day jékki-jékki sa aw yaramam di futt wala nga gis aw yaramam di def lu mel ay néew wala nga def ay potentat nga gis aw yaramam mel ne ñu naa kii dañ ko korte fekk na korte na ko doon def lu bon nit ko la ma doon def kooku lu bon mu desaat si kaw waaw ñu daal ñu ngi lay jaajëfal bu baax jërëjëf sëriñ Pape ñu ngi lay sant bu baax ñaan sunu borom defal na ci tawfeex ak taysiir